boo ma laalee ma dóor la fetal parce que Cheikh Amadou Bamba boo ma laalee ma fetal boo may laal di wat parce que borom Touba Mbacke ana respect boo ma laalee naa ko rek boo ma laalee tëdd parce que Cheikh Amadou Bamba dama ne la fii la ay dëggat ndayam taxaw ba kenn tudd moom ba déggal ndayam boo may tudd di dee boo may tudd di dem si armée bi ma lay wax de lu leer naa la bu ma laal bu ma jege boo may laal ma lay fetal boo may laal ma lay fetal booy bu ma ci laal ma toj sa lëfal ndey man du ma ñii de booy bu ma ci laal ma katt ndeyam journaliste yi je vous prends en témoin kon fetal laay journaliste yi booy bu ma ci laal ma katt sa ndey man du ma ñii de booy bu ma ci laal ma toj sa lëfal lu leer laa non booy bu ma ci laal ma dégg ndeyam booy bu ma ci laal bi mu naan ay naar jarale ngeen dee na ma si gën a laal benn booy bu ma ci laal ma katt ndeyam ma maa la ko benn booy ay naar dañuy ñëw suñu dëkk di ñu rey ay Sénégal ay booy bu ma si laal ma dëgg sa lay balu na fexe ba nga xam ne nii lépp lu ñuy génn fii mooy fi dëkk ñu génn rek ñu taxaw kan mu dëkk bi ci ban ñu génn